jàng yaay nag nii bu ko soob de. loolu mënu ma fay nekk. da nga ciy mën a jàpp boo si mënut a jàpp nga ub sa gémmiñ. yaa ngi bugg a bon de. sa xol lu muy soxal. loolu soxal. arrière rek yow. da nga may jàppale kay jàppale ma rek. sa yaay damaa xam li ñu war ay conférence ay diine weeru koor. dimbale ñu sa yaay xewlewul sama ndey moo xewle. waaw kañ dem rek dégg nga bàyyi da nga si mën a see jàpp nga ub sa gémmiñ dara yor. bëri nga wax torop waay. suba ji ma si wàllu kaay. sa yoon ñëw suba yàlla si li ngay def. jëlal juróomi seen. lan attanu ma juróomi seen. mun ma woor ba ngoon jot di yenn ay juróomi seen. kon nag torop. kon bu bon moo la jàpp sa yaay nag ndox mu gis laa bëgg nag tey. li yow mënu ma ko. yaa ngi bugg a fuuy de. waaye ci bëri nekk fii di wax du tànn ay seen fii rek. yow looy jalousie loolu ngay jalousie. guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw di fanaane way rasulallah bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw di fanaane way rasulallah moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw moo tax ngeen di joxe seeni alal yonti yàlla Daawuda borom baat bu neex ba yonti yàlla Daawuda yaa bëgg Seydina Muhammad waaye baabo yaa bëgg Rasulillah am na ñuy ñëw ni ma woo ñeneen ngóor sax ñëw na pare nga def di jaabante rek. alhamdulillahi lazi adana li azza wa ma kunna linahtadiya lawla yaay kenn ñëw dina ma ci kanam. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam ustaz. ñu ngi leen di nuyu bu sell moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. maanaam si gàttal boo leen xamul loolu mooy yéen yal na ngeen am jàmm ngeen delloo ma ko. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. man it yal naa am jàmm. mbokk yi bu loolu weesoo ñu commencé conférence bi tabarakallahu ñu ngi ndokkel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax alhamdulillahi ci bisu tay bi ndax bis bi nekk na bis boo xam ne bisu ngëneel la bis bu tabe la bis bu yàlla gërëm la ñu leen di wax ne ngeen teewlu te teewal dara
buñ commencé di wax ngeen teewluñu jàng yi wet na de. te tamit di teewal dara ndax wax dafa metti surtout nga nekk ci koor. dëgg la wallaay ndeysaan. xanaa gan yi duñ ñëw. nga noppi déglu. ndax jàng yu amul gan moom du ay jàng. waxtaaneek yàlla dafa am solo. rawatina ngay waxtaanu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wallaay dëgg la. ndax genre jotaay yi ngay gis ku am sens rek moo koy teewe waaye ku amul sens doo ko teewe ndax xuraan gu sell gi Papa Tabax gan yi ñëwaguñ de. mu ngi boo jugee leen bàyyi ñu ñëw toog boo leen daxee fa. su yàlla subhanahu wa taala. kay leen toog. maa ngay jënd guru maa ngi ñëwaat. yàlla subhanahu wa taala waaw kon baax na maa ngi denc kër gi jox rek. ko yonentu yàlla Muhammad mu wàccee ko baax na denc kër gi. kon képp ku teewee jotaay bi rek tabarakallah ak dégloo. Oustaz li muy wax am na solo de. am nga ngëneel boo xamante ni am nga li nga xamante ni yàlla dénk na la ko te it am na loo xam ne tabarakallahu xaaral ma dem wooyu sens sam papa. boo xamante xaaral ni ma wooyu sam papa. Oustaz nit donc jot na de wala ñun dañuy xaaral ma wooyu sam papa. waaw ndax Bour boo Gueweul ana wooree nit ñi te léegi ndogu jot ba ay ndogu jot dégguma benn oustaz li muy wax yow Bour Gueweul yow laay waxal ana nit ñi maanaam bu la neexee yow da Bour ngay Gueweul man toog ak yow lii lañ waxante woon yeggali Bour li nga Gueweul yeggali ba pare lan dooga laal mi ba dooga laal wàllum lekk ak naan ndax Bour Gueweul waxtaan yow laay waxal de xanaa wóoruñu dañ koo war di ko xanaa teel wóoruñu yow nangul lii mu naan. Oustaz taxawal. salaamaaleykum. damay wax addiya la laaj. waa Ndew. ñun Oustaz Bour Gueweul ma ne nga jóg laa la wax ana nit ñi yow Ndew. waaw Bour Gueweul xaar yow laay Ndew waxal ma ne lu mu. li ngay bàyyi ma bu ma leen déglul ma wax li la. ngay may ma rek may lan la ma lu xew. Bour Gueweul ana nit ñi yow ak sa verre yi. Bour Gueweul ana yow sama jógal. ñaar ara moo sama ñoom yaay booy jógal. yaay. yow gis nga Ndew man kii duma ko wax tous yow laay waxal Ndew gis nga bu nga commencé di ànd ak géwél bii di ko fexe kantaas ba léegi Ndew ay uma dong mooy dugg ci kër gi Ndew dimbale ma ay Ndew sonal nga ma Ndew yërëm ma ci sama nawla yi momante ma yuuxu woo. lu ma dugg suba ba ngoon rek yaa ma ci dugal lu ma dugg suba ba ngoon yaa ma ci dugal jàngi amul ñu. jàppal. jërëjëf jàppal. Ndew lan la. jàngi amul ñu. waa teg la defee ci samay seet toogal ci woon jaaral bi wallaahi samay seet yaa dugg ci sa géwél yow xam nga la laa lay yëgal nga mel ni ku fi borom nii bëgg naa nga ba ma. lii yëpp yaa ko waral xaalis ba du ko lekk. Bour Gueweul samay ñaar fukki junni laa bëgg nga jox ma ko nga teg ko samay loxo Bour Gueweul man amul lu ma wax ak yow yow ñaar fukki junni yow dañuy ndogu. nga sañse. dañuy ndogu ji nga sañse. lan la. si lañ lee seeg bàyyi bi yëpp kel gàcce. waa ñu mais si laa doon jël ay taxi. Ngoné ka yam sëriñ nday yow. mais yow Ndew ku goree di nga. yaa ma gën a goree di yow mi ma triandé ma jox la samay ñaar fukki junni ne la nga organiser ma jàng yaa ngi ni si suba maam yàlla ba léegi kenn nekku fi sama xaas nag foo ko dugal di ko génne dinañ taale ndogu ji dem yow Ndew yow xam war yi nga nañ tax ne si 100000 la jóge li nga sañse si la jóge oustaz si laa ko sañseel. sañseloo ma la oustaz damaa ne nga defalal ma samay patronage yóbbul ma ko loolu laa la wax ñi nga waxoon ñëpp dañuy ñëw gisuma ci kenn mais léegi Issa Dior mu ngi may woo yow léegi baba nee na moom dina ñëw. Issa Dior moom nga xam ne bu fekkoon ne samay enveloppe dem na ci moom kon heure bii sama patronage egsi na waaye joxoo kenn Bour Gueweul daa xam ne la laa la bëgg a xamal samay ñaar fukki junni wala ma suur la àddina ak Allah suur ma loolu laa bëggoon comme te yekkoon nga ma suur ma léegi sax man maa sonn maa tàyyi géer gu la amalul njariñ da nga ko fa daan ñukk ne yekk bu fanaan. ah man de ana Paraga. papa jàngi amul nit. kañ dem kër ga na ndogu daa tas. sama yaay nee na nga ñëw ndogu. nen ndogu. Bour Gueweul samay famille 100000 lépp li ci waroon def naa ko ci soutien yeeg sañta yeeg yëpp ci la génn location siège yeeg base borom rajo bi lépp si laa ko avance léegi loo bëggati. yow sa yaay taxaw ba Bour Gueweul léegi lu ma dugg suba ba ngoon rek yaa ma ci dugal jàppal yow maa pare si yow damaa Fay sa yaay waay yow kii gàttal damaa doo bëgg ray. ba ma tout tranquille Yow war see samay ñaar fukki junni wala nga ba ma tout tranquille yow xam nga loo mel ni unku ni bëgg naa nga sori. sa ñetti rasta yi nga def sa bopp bi ngay mel ni bopp marle mu demoon del si. boo sa ñëw laay nga mel ne xiinu ngalaw. yi ngay mel ni ku jóge xiin ya. cim. amoo looy rut amoo looy bañ. lu sa ndey dugg yàq dugal. man damay dem ndax lii xajuma si comme yow amoo sutura xamoo teraanga xamoo ku la dimbali man damay dem sama yoon loolu laa amoon ci lu ma wax.
fii de doo fi bougé te ah kala jël waaye damay dem waaye yow tamit nag ndox jënd na yow xamoo yar de xamoo ñuy waxtaan de yaa ma jël xoolal Issa bi ci soo bële maa ngi fi te dama amoon 3 programme sa programme bi moo tax ma arrêté ko wala xale yi ñu jàppale waxuma loolu Issa bi sa programme bu wéet bi mi ni buntu armée mooy yëfi lan waxutuñ loolu Issa bi nga ne jàppale déglu ma doo ma ci xas de déglu ma doo ma ci xas déglu ma lekk sa bët yi xonk nga mi nankato si xaw nii ay way ay yaa ngi toog Ngoré dina ko nango kaaw la moom war naa wax kenn mu mel ne carte mémoire gàttaayam sama xaalis fay ma ko est-ce que yaa ngi dégg na xam naa ne yow góor gi taxawal ma wax la xaw ma la de way yaay boo yooy sama njaay dem na papa yow papa ay way papa yow papa jënal man mi fu ma koy wax